bismillah kon mu ñëw ci azaka mu ne azakaatu farata la azaka farata la ku ko weddi ab yéefar la ku ko bàyyi te tey ko te mu war ko ab saay-saay la bu bon a bon te bu ko tubul ba dee sawar la jëm mu ne dana war nag ci ñetti yëf yi mooy kee buñ ko waxee nag mooy wurus ak xaalis dana war itam ci mbay dana war itam ci ak jur bu dee kee nag te mooy wurus ak xaalis ku amee lu mat ñaari téeméeru ren ba déwén asaka war na ko ca ñu bàyyi xel nag ne ñaari téeméer yooyu muy wax mooy ñaari téeméeri yoon ñaari téeméer yooyu liñ koy mànd xeel war naa àgg ci lu mu néew 85 grammes or bu doon dañ koy xayma ci xaalis muy argent bi nga xam ne moom la ñuy tëgg xaalis boobu maanaam war na cee mat lu toll ci 595 grammes 595 grammes kon ñaari téeméer yooyu lay wax bokk rek suñu ñaari téeméer yii nga xam ne mooy ñaar 1000 francs CFA su ko defee kon at mi boo amee alal joo xam ne am na ci sa loxo at nga moom ko moom gu wér ba pare nga gis ne masalan bu dee xaalis la nga dem ca ka nga xam ne mooy tëgg ba nga laaj ko ne ko jamono jii ñu toll nii 85 grammes or ñaata lay jar ci xaalis wala bu dee argent bi nga xam ne moom la ñuy tëgg nga ne ko 595 grammes or ñaata lay jar ci xaalis bu la ko waxee rek xamal ne loolu mooy nisaa bi asaka boo waa rek war ngaa génne asaka kon mi ngi noonu léegi nag moo xam da koo denc wala muy yaxantu muy jënd ka jaay bu dee kuy yaxantu te mooy kuy jënd ka jaay koo xam ne du denc marchandise di ko negee njarte lu neex xanaa lu mu yor rek da koy jaay bu jaree mu wuti leneen kooku bu at mi matee day xayma li mu am ci marchandise ak bor yi ñu ko ameel te mu yaakaar ne dana ca jot booleeg li mu am ci xaalis su ko defee ñaar téeméer yu ne mu génn ci juróomi dërëm loolee nag mënees naa wax ne rek mooy million bi ne daal 1 million CFA boo am daal 25 000 nga ca war a génne asaka waaye jumtuwaayi liggéey yi mel ne bitig yi ak safukaay yi lu ñu bari dee su ko xayma waale waaye lu mu ca jaay nag na seet bis bi mu ko amee wala bis bi mu ko mujjee asakaal ak bis bi mu ko mujjee jaaye bu matee at te mat nisaab kon asaka war na ca wala sax matul nisaab waaye am na jeneen alal joo xam ne am na lu mat at ci loxoom te bu ko boolee mu mat nisaab kon it asaka war na ca bu dee lu mel ne kër gu muy luye wala daaba itam li feeg jaayu ko dara waru ko ca bu ko jaayee moom it day seet bis ba mu mujjee asakaal cosaanam bu matee at te mat nisaab kon asaka war na ca yooyu nag lu mu ci asakaal lu mu yàgg ci loxoom asakay menn at rek moo ca war lu ñu koy fay itam la ñu koy fay te lu yaas ba itam lu mu ca denc am at bu matee nisaab asaka war na ca waaye lu mu bari te fekkantewul ci loxoom lu mat at su boobaa asaka waru ca waaw moo tax salarié yi moom li leen asaka di war moom bëriwul waaw parce que ñaari ñoom daanaka buñ fay koo sax balaa weneen weer yi ñëwaat moom ñu tàmbalee lépp moo tax salarié yi moom waaw nit ki mën nañ koy fay sax maanaam 1 million waaye mën naa dund ba faatu te asaka du ko war parce que li tax mooy du denc waaw lu ñëw rek mu fere ko ndeysaan yàlla leen yàlla yërëm salarié yi waaye lu mu bari te fekkantewul ci loxoom lu mat at su boobaa asaka waru ca kuy liggéey ñu di ko fay lu mu ca fayu ba denc ko am at asaka war na ca waaye lu mu bari te amul at ci loxoom moom it asaka waru ca kee nag te mooy wur sa xaalis ku amee bor yoo xam ne bu ko fayee lu mat ñaari téeméer du ca des muy ñaari téeméer yoon yooyu ñu doon wax kon asaka waru ca donte bor bu diggu la sax waaye nag bu amee jeneen alal ju xaymaam fay bor ba te mu am at ci loxoom kon asaka war na ko ca bu dee mbay
mboolem li ñu war a asakaal ci li ñuy bay ñaar fukki xeet la buñ ko wàññee lépp ñaar fukki xeet la maanaam li ñuy asakaal ci wàllum mbay ñaar fukki xeet la su ko defee juróom-ñaari xeeti dugub yi ak juróom-ñaari xeeti sëb yi ak ñeenti xeeti diw yi ak ñaari xeeti meññet yi nun nag yi ci Sénégal li gën a not ci sunu mbay moo di areen te mooy gerte ak dugub bu dee areen bu matee ñetti barigo ak juróom-ñaar fukki kilo ak juróom asaka war na ca waaw ñetti barigo ak juróom-ñaar fukk ak juróom ci kilo loolu mooy 375 kilo bu ko gerte gi matee rek asaka war na ca bu dee dugub nag bu matee juróom-ñaari barigo ak genn wàll asaka war na ca bu dee dugub bu matee juróom-ñaari barigo ak genn wàll asaka war na ca te loolu mooy 750 kilos mbay nag bu fekkee taw bee koy suuxat walla ak dex walla am yol kon boo ko góobee fukkeel ba ngay génne bu ñu koy suuxat ak loxo nag genn wàlluk fukkeel ba ngay génne waaw bu dee robinet yi nag bu fekkee boo ko tijjee benn yoon mu mën a suuxat tool bépp nga xam ne dana am ay fan te du jar suuxataat kon mook taw bi ñoo yem bu aajoo saa su ne ngay ubbi nag kon mook li ñuy suuxat ci loxo ñoo yem mbay dër yi nag lu ci bokkul ci ñaar fukki xeet yi ñu wax asaka waru ci mbay dër yi lu ci bokkul ci ñaar fukki xeet yi ñu wax asaka waru ca waaye loo ci jaay ba njëgg am at ci sa loxo bu ma tee nisaab asaka war na ca loo ci jaay ba njëgg am at ci sa loxo bu ma tee nisaab asaka war na ca kon dafa am yoo xam ne dañ laa wax ne la yii moom asaka waru ci waaye ci kaw moom mu nekk fi noonu rek nekk matériel noonu wala boog mu nekk xeetu meññet boo xam ne dañ leen wax ne lii asaka waru ca waaye nag boo ko xasee jaay moom ba pare njëg nga ko jaayee lool nekk at ci sa loxo te man nisaab su boobaa asaka da cee daal di war kuy bay nag bu amee ay bor bala koo fay day natt asaka ba noppi door koo fay lu mu bari ak lu mbay ma néew bu dee ak jur nun li ëpp ci sunu jur moo di nag ak xar ak bëy bu dee nag lu matul fanweeri nag asaka waru ca bu ko matee ba ca fanweer ak juróom-ñeent yëkk wu toll ci ñaari at wala wëllu wu ñattulu te mooy wëllu wu tàbbi ci ñetteelu atam moo ca war bu matee ñeent fukk ba muy mat juróom fukki nag ak juróom-ñeent su boobaa wëllu wu tàbbi ci ñeenti at moo ca war bu ko ëppee nag ñeent fukk yu ne wëllu wu tàbbi ci ñeenti at ngay def waaw su ko xasee ëpp ñeent fukk yu ne wëllu wu tàbbi ci ñeenti at fanweer yu ne yëkk wu tàbbi ci fanweer wu ne yëkk woo xam ne yëkku ñaari at la waaw kon bu matee ñeent fukk ba muy mat juróom fukk ak juróom-ñeent muy 59 su boobaa wëllu wu tàbbi ci ñeenti at moo ca war waaw bu ko ëppee nag mat 60 jëm kaw su boobaa da ngay def fukk yu ne nga génneel ko wëllu wu tàbbi ci ñeenti at fanweer yu ne yëkku ñaari at bu dee ay gàtt nag bu matee gàtt nag bu ñu ko waxee mooy xar ak bëy bu matee ñeent fukk ba muy mat téeméer ak ñaar fukk benn gàtt bu am at jëm kaw moo cay war bu matee téeméer ak ñaar fukk ak benn ba muy mat ñaari téeméer ñaari gàtt moo cay war bu matee ñaari téeméer ak benn li feeg matul ñeenti téeméer ñetti gàtt moo cay war bu ko xasee mat nag asaka ja dana yomba takk waaw ndax boobu xasee mat ñeenti téeméer jëm kaw nag li ngay def mooy téeméer bu ne benn gàtt moo ca war su ko defee ku ñu war a jox asaka nag moo di asgor su di ab jullit te am ca aaju ju wér te muy koo xam ne seeni wula ci moom lenn njariñ lu dul jox ko ngir yàlla rek seeni wula mu di la sant ak a gërëm wala mu di ko nettali fi aw nit nga xam ne bëggu la sax ku ko yëg loolu kooku lañu war a jox asaka bëgguñu nag
ku la dogal ab tool nga di ko jox asaka ja ngir tool ba loolu xaraam na ci ñoom ñaar ñëpp. borom tool bi nag bu ko moomee sañ na la koo jaay wala mu luyee la ko wala waaye lu mu ci doon la nga ko war a fay doo ko jox ci asaka ja wala lu ñuy lekk wala suuf wala lu suuf di saxal. bëgguñu itam jox nit asaka mu di ko jaay nga di ko jëndaat. bëgguñu itam toxal asaka lu gën a sori juróom-ñaar fukki kilomètre te fi nga nekk ku ko yeyoo soriwu fa. bu ko weesuwul nag dara newu ca. boo gisul ku ko yeyoo lu dul lu ko weesu itam su boobaa dara newu ca mën nga ko toxal. kon foofu la ñuy yem wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bii di ñëw ñu daal di dem ci murum koor.